Hello frère. Yeah, ku baax naka la. Cool ni ça va. un peu rek. nekk ci rek incha allah. amul ragal pourtant Ibrahima léegi la fi jóge sax. tey sama waa ji kañ ngeen di jubóo. tey moom dama lay jël si woon nag pour ñu dem ñu waxtaan ci benn affaire bu am solo quoi. lu mu doonati noonu. xam nga rek miiras. cee sa waay laal nga lu gaa yi ragal. sa waay gaa yi lu jëm ci wàllu dee nii. xam nga rek mais du ci loolu waxuñu ci dara quoi. mais du ci loolu la ñuy yem nag fekk moom fépp la ñuy laal. mais miiras moom tey dama lay këf ñu dugg ci biir bu baax a baax. waaw luñ ci laal. waaw xanaa duñ ko waxtaane fii. ay yaay seet su la la neexee sax ma yóbbu la ci ñu teg. cee sama waa ji. ok jaayam. Faale yegg si. cee sama waa ji. sama waa ji yaa ngi ci de. gis nga de bëgg a dem. mënul ñàkk. bëgg a njaam. mënul ñàkk waa pour ñu bañ a guddal rek. tey moom dañu bëggoon ñu waxtaan ci xam-xamu miiras. lan mooy ay turam. ay dalilam ci alquran ak sunna. waaw macha allah di kontaan bu baax a baax ci question pour ginnaaw bi ñu nuyoo ñi nga xamante ne ñu ngi ñuy seetaan fa tabarakallah di kontaan bu baax a baax ci question boobu nga ñu posé parce que mooy question wu base miiras waaw képp koo nga xamante ni miiras ñor na la mënoo koo gëstu te du loolu lañ la njëkk a jàngal képp koo nga xamante ni miiras xam nga miiras booy posé question mooy question boobu ngay njëkk a posé parce que mooy question boo nga xamante ni saa yu la échappé ci miiras li nga xamante ni di nga ko ci xam du dootu bëri vraiment bu fekkente ni miiras ci gàttal dafa am na ay tur yu bëree bëri bon dinañ ko wax ilmul mawaris dinañ ko wax ilmul miiras dinañ ko wax ilmul tarikat dinañ ko wax ilmul faraid fii Sénégal nag moom li fi gën a siiw moom mooy miiras mooy ilmul miiras mais ñi nga xamante ne dañuy jàng ak di jàngale ilmul miiras ak di ci liggéey di dem di def ay di séddaleeg yooyu noonu ñoom ilmul faraid la ñuy jëfandikoo te ñoom ñi ngi basé wu ci aayab alquran bi nga xamante ni day wax nasibam mafruda faraid boobu te mooy faraid mafruda boobu mooy muqaddara maanaam ku ne cër waaw xam-xam la boo nga xamante ni day jàngale séddale mbirum séddale ba pare tamit day jàngale xisaab maanaam mathématique bu xaw a compliqué boo nga xamante ni dafa particulier voilà nga xamante ni ci ngay basé wu pour xam ñi war a am ci ñi wërta am ñi nga xamante ni dañ leen a xoj bu ainsi de suite bu fekkente ne aay yi nga xamante ni ñëw na ci alquran mën naa la ci citer ñetti aay yu nekk sourate Nisaa aaya 11 te moom mooy yuusikumullahu fi awlaadikum muy benn aaya bu jafe boo nga xamante ni dafa compliqué waaw xale yi xam nañ ko duma nañ ci xale yu bëri bu ci topp muy walakum nisfu maa taraka ca fin ba boo demee mooy aaya 12 boobu ci fin bi aaya 176 ci lay wax yastaftuunaka qulillaahu yuftiikum te boobu aaya boobu mooy jàngale lu ñuy wax kalaala bu fekkente ni nag ci xaddis yu bëri wàcc na ci mais dama ciy indi rek benn xaddis boo nga xamante ni day wane importance bi ilmu boobu xam te Omar ibnu As solo ko mu ni yonent bi dañuy xam-xam ñett la lu dul ñett yooyee loola ngëneel la te dañuy al ilmu salaasa wa ma siwa zalika fa huwa fadlun aaya muhkama sunna qaima farida aadila aaya muhkama mooy aaya bu wàcc boo nga xamante dafa indi dalil xatta yi aaya bu wàcc yàlla atte ci benn mbir nga xamante ne dafa set wecc boobu aaya loolu ci xel xam-xam mooy xam-xam boobu yonent bi di wax ak sunna bu wér boo nga xam ne xaddis boo nga xamante ne sanad bu wér na matn bu wér na mu ñëw atte dara bi ci topp mooy farida aadila mooy miiras mu maandu loolu buy tegtale dara day tegtale ni miiras xam-xam bu am importance sax pour ñu gàttal noonu rek nga dem ci deuxième question bi comme amuñu temps. waaw leeral yi am na solo lool macha allah. mais loo ñu mën a wax ci alal ji. àq yi. ak li si aju balaa ñu koy séddale. waaw loolu tamit question bu am solo la parce que miraas moom bàyyi ay question ci lii la aju moom. ci alal ji. ak ki gaañu parce que looloo tax mu am bu ci benn amul woon bu waa ji gaañoo te bàyyi fi alal miraas du am bu alal amee te gaañu amul miraas du am donc kon loolu question bu am solo la bu fekkente ni loolu nga laaj moom la arab di wax al xuquq al mutaalliqa bi ayni tarika ñu jàng miraas yëpp dañ koy xam bu ko defee àq yooyu dafa am lu ñu naan al xaq al mutaalliqa bi ayni tarika àq joo nga xam dafa aju ci kaw alal ji loo nga xam ne concerné wul ki gaañu mais ci kaw alal ji la aju àq yooyu moom mooy az zakat loolu concerné wul ki gaañu lu war a digganteem ak boroomam la da koo war a def mooy azakaat dafa waroon a génne azaka mais gaañu na bon bàyyi na fi alal balaa ñu séddale alal ji azaka jooju moom nga xam da koo waraloon digganteem boroomam dañ ko cee war a dañ ko war a génne bi ci topp mooy li ñuy wax ak rëhnu bu fekkonte ne dafa amoon ay tayle yu mu tayle moo xam tayle bu mu war a jëli doole ko ci alalam wala tayle bu ñu war a dem fay bor delloo ko dañ ko ciy génnee bu fekkente ni diyatu xat la parce que mais diyatu xat la boobu mooy rey bu fekkente ni tayu ko parce que li ñuy wax mooy boo reyee nit te tay ko dañ laa war a rey mais bu fekkente ni da nga rey te tayoo ko bon
famille boobu dañ lay laaj lu ñuy wax diya da ngay fay diya da ngay fay waaw maanaam dañ lay alamaan wala ci wolof léegi diyatu xatlu jooju bu fekkante ne dafa rayoon nit ba pare gaañoot dañ cee war a génne li nga xamante ni mooy diyatu xatlu boobu mooy bu njëkk bi ci topp mooy li ñu wax mu unu tajhis maanaam ay waajtaayam loolu nga xamante ni moom lay concerné mooy ci fay ku ko sang wala jënd càngaayam dañ koy wax juróom-ñaari mètre per cale te ko mën koo yées man koo ëpp gars yi ñoo ko dàkk foofu rek bu tollee ni mbër yu mag yi moom da koy ëpp bu mel ni man da koy néew yaa ma gën a xam li ci topp mooy bu fekkente ne oto la ñuy loué moo xam dañ koy yóbbu Touba Ndiassane Tivaouane oto bañ koy fay wala yóbbu ko ci xabru bi loolu da ciy génn bi ci topp ujuratu dufn mooy maanaam fay ñi nga xamante ni ñoo koy suul yooyu yëpp ci la bokk li ci topp mooy borom yi ay borom loolu moom fay say bor ku ne dégg na ko voilà bu fekkente ne waaj dafa gaañu tamit balaa ñoo séddale alal ji war nañoo dem xool fépp foo nga xamante ni amoon na fa bor ñu fay ko bor bu mu fa war a jëli ñu jël ko récupérer ko indi ko ci alal ji bi nga xamante ni moo ci mujj balaa ñu def li nga xamante ni mooy muras mooy al wasiya mooy ndénkaane mooy dafa ni woon man wax dëgg yàlla nañ ma joxal ci sama alal bu ma gaañoo nañ jël temps joxal sama alal mayal ma ko diw da koo joxewundee mais boobu dafa am sart loolu dañu ni bi sarti mu bañ a ëpp ceer bi benn ceer bi mooy as sulus al baaxi maanaam alal ji dañ koy xaaj ñetti aaj ci benn xaaj bu ko ëppee rek loola dañuy laaj ñi nga xamante ni ñoo war a doon bu ñu d'accordee ñu jox ko bu ñu d'accordul moom du ko weesu voilà loolu nga xamante ni dañuy bañ comme tey jii nga takk sa benn ñetteel bu rafet rek nga ni waaw bu may dee nañ ma ko joxal xaaj bi xam nga day day waar xam nga islam dafa day waar bu ko ëppee rek duñ ko jox bu ko defee loolu dañ ko ci sóoraale génne ko bu fekkente ne génn peut-être am na yeneen ak yeneen mais comme dañuy jàngale moo nga xamante ni dañ lay def maanaam dañuy def ci yow nga am notion ci miraas rek duñu tudd yëpp bu fekkente ni nag yooyu yëpp mat na ba nga xamante ni alal ji fi des moo fi des dara amu ci bor amatul yooyu yëpp jeex na ci la ñuy duggee nag ci la ñuy wax al miraas waaw yaakaar naa loolu tey dina doy waaw am na solo de am na solo gàtt na waaye am na solo waaye xam naa dañ lay bàyyi nga tàggoo waa kii bi rek te nga waxaale yow yaay kan daal waaw mën na waa dikk rek waaw noonu la gars yi moom dañ naan mar buy naan guy yokk mar loo ca am du doy loo ca am day doy waaw comme moom xam-xam la boobu day yokk mar moom liñ ci jot a am baax na waaw man la Issa Niang ndongali waaw jërun ñu ci yaatal dara am ndonga buy sàkku la comme ñun ñëpp am na solo kontaan nañ torop na ci Thank you.